ngi bëggewaat bu baax a baax waaw di sant ku tedd ki bu baax a baax monsieur Mouhamadou Al Amine Gueye moom mi nga xamante ne amaana gis nga ko moom moo ñu boole ci daaru xamal ñu kuy Cheikh Moussa Cissé ba tax maanaam gis nga ko ñu mën a bàyyi yëtte yeeg lépp pas-pas yeeg lépp pour teewee bés boobu noonu ak saa gis nga ko kon nag dañ koy sant bu baax a baax di wax ni nag ak saa ziar bi moom li ko sabab du lenn lu dul amaana kóllëre feddali suñu kóllëre ci li nga xamante ni Cheikh Moussa Cissé moom la defal ndaw ñi lim defal ndaw ñi nag ak saa ñëpp xam nañ ni jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer waaw donc deful ci ndaw ñi leneen loolu jëlee ñu ci lëndëm indi ñu ci leer looloo waral tey ñu bàyyeekoo ba Ndakaaru ñëw fii biir daaru pour feddali suñu kóllëre boobu suñu diggante ak suñu moom ak saa suñu borom xam ni mbir mi du ay caaxaan parce que ndaw ñi ku leen mën a jëlee bërëb ak bërëb indi leen fii loolu du lu ndaw rawatina nag suñu genre yi nga xamante ni Ndakaaru luñ juddoo fa la ñu yoroo fa la ñu màggee waaw pour ñu nga xëcc ñu ci loo xamante ne ay caaxaan wala ci naka su noonu doonul lu yomb kon amaana gis nga ko dañ koy ñaanal rek di ko dagaan yàlla gën a taas ñu ci barkeem xam-xamam bii gën a saawan baawan law fépp waaw kon ci doole Baye Gueye ñu ngi bëggee bu baax a baax di amaat mbégte mënuñu sax wax amaana ndax xol sedd bëgg kontaan. waaw Pape ñu bëggoon a xam rek wooteeb Cheikh Moussa bii nii naka la doon leen dimbal ak njëriñ ci jàmmu yàlla yi. ak saa waaw woote bi de woote bi yàlla la woote bi yàlla la ak saa tey jaam ñaa ngi woote te woote yi bari na wante nag woote bi nga xamante ni da lay jëmale ci yàlla Cheikh Moussa Cissé moo ko def day jàpp jaam tarbiya tarxiya tasfiya yeggale ci yàlla moo tax daan na wax naan ku ma jox sa bopp bàyyi maag sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko te ñun loolu noonu tey ñun leer nañu mu teg si ne li may wax de bu dee du dëgg képp ku ñu jàpp ba bàyyi la boo génnee fépp foo xamante ni gis nga ma tànt fa rek amaana tasal tànt boobu noonu kon lii xam-xam la bu wér te wóor xam-xam la bi nga xamante ni la ko dalee yent yàlla Muhammad ba ci Cheikh Ahmadou Bamba ba ci tey Cheikh Moussa Cissé xam-xam bii lañ yoroon doon ci jàpp jaam ñi di leen ci yeggale ci yàlla waaw ndax nag du xam-xam xërëm du xam-xamu comme amaana ni jamono ji demee jaama ngi di topp sëriñ suba ak ngoon guddeeg bëccëg te deful ci moom tous waaw Cheikh Moussa nag képp koo xamante ni seet si nga ko wallaahi lisi laa ilaha illallah dina la da lay jëlee ci bërëb yóbbu la ci bërëb te bërëb boobu du leen lu dul da lay jëlee ci élément de terre yóbbu la ci élément de l'air bis boo demee ba yegg nag ak saa di nga xam ni lii moo di yàlla te bis boo xamee yàlla nag da ngay jaamu yàlla ginnaaw jaamu yàlla da ngay liggéeyal yàlla lii nag ci liggéeyal yàlla la bokk kon nag dafa yor xam-xam buñ naan xam-xamu laa ilaha illallah ci lay jàppee ndaw ñi di leen ko jox ndaw ñooñ tey di ko tudd ba seen xol set ñu yegg ci yàlla jàkkaarloog seen borom lu amul giita ngaas ak saa kon gis nga ko ñu ngi bégewaat bu baax a baax a baax